La ilaha illallah. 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 di leen nuyu ci turu sëñ Amdi Khady Fall di leen jaajëfal bu baax di leen siyaar bu baax a baax di nuyu sëñ Omar Seck jëwriñ général ak mboolem mbokku alalu maam Cheikh Ibra yëpp di leen wax ne yéen ku bokkul ci yéen rek daa wéradi yéen daal ku bokkul ci yéen rek daa wéradi ñun ñëpp alalu maam Cheikh lañ te moom lañ fas yéene doon moom lañ bëgg a doon di leen jaajëfal bu baax di leen sant bu baax a baax a baax ci Pastef bii jëf ji ku ko gis rek xam ne jëfu murit saadex la te xam naa ne yéene yi ngeen ëmb moo ëpp jëf ji waaye nag bu ngeen doxee dem rek lépp dana ñëw te dana jàppandi jëf ji nag dafa bokk ci jëf yi nga xam ne maam Cheikh Ibra ci boppam moo ko dige woon dafa wax ne ñaari bunt yu gaaw ngi nii yoo xam ne mën naa yóbbu góor yàlla ci kanam ba mu àgg ci yàlla mooy nangu tuuma ak joxe ñam nangu tuuma mooy ñu lay waxal loo xam ne du dëgg nga muñ ko ngir yàlla joxe ñam mooy bernde te ci loolu ngeen nekk dégg naa sax mos naa wax nit ne ko ku bëgg a dab góor yàlla yi da ngay nangoo joxe ñam kon nag lii ngeen xam ne nii da ngeen ko yokk ci seen liggéey muy jaayante bi ngeen di jaayante ci maam Cheikh Ibra yokk ci joxe ay ndab na ngeen xam ne ñambaas moom yàqul sër ñambaas yàqul sër li moom ñambaas la ci seen liggéey waaye seen jëf ci sëriñ bi ci ndogu yi ak ci yeneen waar yum leen di liggéeyloo loola boo ko tëkkalee ak lii da ngeen a xër rek waaye lii sax mënu ngeen ko bàyyee ak ñeneen waaye nag kuy wut yàlla du bàyyi dara du bàyyi dara lépp loo xam ne lu baax la rek da ciy jëm lu baax dafa mel ne lekk ak naan saa yoo ko defee da nga koy yittewoo waat jaajëf moom noonu la mel ngërëmal yàlla noonu la mel ngërëmal yàlla saa yoo ko yittewoo rek da ngay def loo gis loo xam ne mën na la koo may rek nga nekk ci loolu kon nag na ngeen xam ne sëriñ bi sëñ Amdi Khady Fall mi jëwriñu maam Cheikh Ibra sant na ci seen jëf ji nangul na leen seen jëf ji maam Cheikh Ibra ci boppam nangul na leen ko mi ngi leen di ñaanal bu baax di ñaan suñu borom sàmm leen sàmm njaboot gi yokk seen i xéwal te barkeel ko maa ngi ci jaare di soññ mboolem koo xam ne da ngaa bokk ci alalu maam Cheikh Ibra ànd ak sëñ Omar Seck mii sëriñ bi moom du fekk lu yàlla yaatal mu koy xatal te moo wax ci làmmiñam ma dégg ko mu ne ku taxaw sama kanam bëgg a yenu ma yen la am na ñoo xam ne nag dañoo waroon a yenu waaye nangu ñoo yenu wala boog nangu ñoo yenu li ñu war a yenu moo tax nag fokk ñu mel ne yéen danañ taxaw bëgg a yenu sëriñ bi yen leen waaye sëriñ bi ku muy yen dana ko téeñal kon nag na ngeen góorgóorlu lu baax te ànd ak seen jëwriñ ji xam ne liggéey bi muy liggéey sëriñ bi nangul na ko maam Cheikh Ibra nangul na ko képp ku bokk ci alal maam Cheikh Ibra na nga yokk sa pësteef feddali sa laxasaay taxawaat temm ci liggéey bi ñu ngi sant bu baax di jaajëfal bu baax jërë ngeen jëf. La ilaha illallah.
لا إله إلا الله